salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ñu ngi taxaw ak jëwriñ ñi ñuy wax Serigne Mouride Mbaye di waxtaankat di conférencier tey Serigne Mouride ñu doon laaj tey lu waral sa teewaay ci bis bi. waaw koy jërëjëf mbokk Universel Vision yëpp ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal yàlla yokk leen barke Cheikhul Khadim waaye di leen ñaanal yàlla yokk leen barke Seydina Limamou Laye waaye di leen ñaanal yàlla yokk leen barke yonent yàlla Muhammad ndax gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ci bis bi di wax ne nag bis bi bisub ziyaara la bis bi bisub diine l'islam la li tax ma ne bisub diine l'islam la saa bu ñëwee dañuy gis mbooleem luy turux ci kërug diine rek ndeysaan dañuy ñëw di wane ni kat Seydina Limamou kat ñëpp ko bokk ndax fa mu tegoon tànkam la waaye comme wax ni moom la ñëpp joxoñ muy kan muy Seydina Muhammad nga xamante ni boo demee kër Seydi Hadji Malick Sy ndeysaan bëgguñu kenn ku dul yaa rasulillahi waaye boo demee kër Mawlana Cheikh Ibrahim bëgguñu kenn ku dul yaa rasulillahi boo demee kër Serigne Touba bañ na ko ba Ahmadou Bamba Sall bañ ko dippee sax dane bu leen ma ko woolee ma liggéeykatu yonent yàlla Muhammad muy kan xaadimu rasulillahi ba tax na tey ndeysaan sëñ Baba mu ngi nii bokk ci njabootu Serigne Babacar Sy tey ndeysaan daa bàyyi liggéeyam ñëw waaye sëñ Amadou mu ngi nii moom itam ndeysaan ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey ñëw waaye sëñ Moustapha Sall mi nga xamante ni ndeysaan ginnaaw yàlla buñ fi ñëwee ci loxoom la ko yàlla jaarale ñu dalal soxna soo xamante ni nag daa jël léppam itam def ko ci bis bi mu soxna Mame Thiaw Laye di ko baax lool di wax ne nag bis bi bisub ziyaara la ndax ki nga xamante ne moo xewle fa mu tegoon tànkam ku nekk war na koo loy waaye nag couleur bi nga xamante ni itam moom la woote bu ko xool yëpp maasé woon mel damay wax ni ko réew mi bal du fi tàq ab pënd du fi jug ban couleur la woote muy couleur blanc ndax kon nit ñi waruñu cee mën a jàngatee ni su xool yëpp maasé woon weex nekk benn ñu yéenante jàmm jullit bu nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa mbokk waaye ndokk waaye mbub ma nga sol mu leer na leen kan mbub mi jotu la ay waay bu ko solal sa boppam jullit ndax kan bu xool yëpp maasé woon weex yaakaar naa ni kon réew mi problème du fi am ndax suñu mag ñu baax ñii seen bennoo ñëpp ko gis tey dugal ci kër gi di kërug Laayeen di nga ko fekk ay Sëriñ Cheikh Mbacke Thiaw Laye di nga ko fekk ay mbooleem njabootu Serigne Touba ñu dëppee leen ay leer nga dem te itam noonu lañ ko fasante colère ak njabootu Serigne Babacar Sy kon nag adduna dañoo bokk loo xamante ni mënuñu ko séddoo lan lañ bokk muy ngën gi yonent di yaa rasulillahi ana lan lañ bokk muy ngën gi téere di kitaabullahi yàlla wàcc ko ci yonent bu gën waaye itam wàcc ko itam ci xeet bu gën muy ñan muy xeetu yonent yàlla Muhammad kon nañu nekk benn bokk ndey bokk baay bis bi nag keroog bi nga xamante ni jàmbaari diine l'islam ji dafee bàyyi ko di Seydina Limamou Alaaji Fallu Mbàkke mi nga xamante ni moom la dañ màggalal bu yàggul dara daa woolu werekaanu Bamba ga di Cheikh Moussa Ka ni ko Moussa Ka mu ne ko Mbàkke mu ne ko damaa bëgg nga ñëw demal ma ca kër Limamou Laye boo demee nga jaaleel ma te nga jël ay way jagleel leen ko ndax diine l'islam ñoo ñàkk keroog la sëñ Moussa Ka werekaanu Bamba ba jël xalimaam naan yéen gars yi Siisa déglu leen Moussa mu jaale Isa mi doomu Limamou ñu ne ko sëñ Moussa Ka ana ñoo di ñan mu ne mooy ñi nga xamante ni ñoo dëkkee laay billaahi ñi ñoo ñàkk caay-caay ñii ñoo dëkkee laay waaye ñooy doonay Limamou sëñ Moustapha Sall nga sànni ci kaddu kon waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar waaw bis bi moom dañuy wane ne bis bi ala daw na ñi ngi fii doog a teew mais nit ñi ko doon waxee jot nañ suñu njort lu faw xaw lañ fi fekk parce que soxna su baax bu ñuy wax Mame Thiaw Laye kii mi ngi koy wax moo ñu fi invité mais waajurum bu góor ak waajurum bu jigéen dañ leen gisee rek wane ne jàmmalaay borom xol yi rafet ñoo fi ne wane ne Sëñ Issa def na ci ñoom xol yi rafet kon fii ku fi ñëw rek fa war a jàngatee jullit l'islam bëggante moo tax ñi ngi sant bu baax a baax di ñaan yàlla lépp luñ fi ut si rek suñu borom yombalal ko waaye Kasu Diop création moom tam daa ci place am ndeysaan ngi jëme bis bi sëñ Kaasa di ko ñaanal moom tam yàlla yokk lool kon waa Universel Vision yàlla na leen yàlla yokk yàlla na leen yàlla aar seen taxawaay ñëpp rafet nañ ko di ñaan yàlla yokk ko ba télé bi di dem international partout dans le monde entier barkeb Seydina Limamou jërëjëf